xewoon na si benn dëkk bu soriwul dara ak ville bi benn village bu tuddoon Kën Gaari Kemtaan ay kemtaan yu bëri daan feeñ si boobale dëkk waaye mu amoon benn xale bu jigéen boo xamante ni moo doon woyoo su turu Aminata xale bu jigéen bi ba mu juddoo ba am juróom-ñaari at papam daal di génn àdduna bàyyi ko ak yaayam ñu nekkoon ñi nga xam ne amuñu benn doole maanaam ay pauvre lañu woon waaye si jamono boobu yaayam toog ba ay xaaju guddi am benn kemtaan bu rëy loolu feeñu ko si biir dëkk bi mënul xam ba xam lii nit la wala jinne la wala malaaka la wala rab la ndax melokaan bu jégg dayo bu mu yoroon doon waxtaan ak moom naan ka sa doom jii de yàlla def na si moom ay mbir yu yéeme lool ay mbir yoo xam ne su demee ba am 17 ans maanaam fukki at ak juróom-ñaar dina nekk jigéen joo xamante ni mooy yéem waa dëkk bi lool waaye yaay ji jaaxle ba mu xëyee xool na ñi nga xam ne ñooy sëriñ yu dëkkee woon si boobu la dëkk ñu waxtaan ak moom ne ko sa doom jii de dafa nar a nekk koo xam ne ku kéemtaane la donte dëkk bi sax baaxoo nañ fi di gis ay kéemtaan su noonee yaay ji jënd ay ñam yu bëree bëri daal di koy saraxe ngir daal yàlla musal ko si cat ak lépp loo xamante ni dina ko mën a lor waaye xale bu jigéen bi dafa nekk koo xam ne képp ku ko tooñ si dëkk bi su may ree rek dëkk bi day daal di tàkk si noonee rek benn jour am ñaari xale yu góor yu ko dogaale doon waxtaan ak moom bëggoon séq ak moom ak caaxaan xale bu jigéen bi yuuxu rek si noonee la dëkk bi daal di explosé mel ni lu ñu bombardé. si noonee benn paa bu màggat boo xam ne bis bu way juru xale bu jigéen bi doon génn àdduna daf ko fekkee woon waaye mu nekk koo xam ne yàlla da koo may ngir muy gis lenn si ëllëg ndax am na ñoo xam ne yàlla may na leen ko si la woowee xale bu jigéen bi di waxtaan ak moom nan ko yow de dafa am lu nekk si yow loo xam ne yàlla dogal na ko si yow te ñu bëri xamuñu ko amaana yow mii sax xamuloo ko xanaa xamoo ne saa yow meree rek dëkk bi waxuma la sax tàkk bi mu def ni mais mën nañ nekk si mbir yu métti te bëri ay tolof tolof xanaa mën a éviter ni la nit def rek nga bañ a mer si noonu xale bu jigéen bi naan ko man de mer dafa nekk loo xam ne yàlla moo koy dogal si doomu aadama sama waajur ginnaaw bu mu génnee àdduna fekk maa ngi am juróom-ñaari at muy sama baay ma des ak sama yaay ñu nekk ñoo xam ne amuñu alal benn yoon li tax daaw ma mer nag sama yaay daan na ma wax ne saa yow xëyee amoo lenn loo lekk te nga am gëm yàlla rek na nga kontaan ci sa bopp. si noonu paa bi daal di ko wax ne man de lu ma ñëw ñaan yàlla sama dund yëpp may na ma ko ndax dama am alal lool am ay hectares yu bëree bëri waaye sama alal awma ku ma doon su ma génnee àdduna ndax awma njaboot ma doon ñaan yàlla may ma si koo xam ne dinaa ko mën a def si turam ngir rek su ma génnee àdduna mu moom alal ji waaye daal maa ngi doon wër ba yàlla bis war na ma ne dina am benn dëkk boo xam ne dinaa ko dem mu tudd Kën Gaari Kemtaan dëkk bu bëri kemtaan la waaye dina am xale bu jigéen boo xam ne papam day teel a génn àdduna yàlla def moom kemtaan loolu te mu nekk koo xam ne ku bëgg yaayam la waaye ku bëgg diine la kooku daa war a def alal ji si turam loolu rekk tax ma ne la tey jii yàlla nangu na li nga xamante moom laa ko doon ñaan te yaakaar naa ne yow mii la xale bu jigéen bi si la laajee paa bi ne ko ana loolu lan moo koy firndeel mu ne ko man ba mu ñëwee si dëkk bi ak léegi ñetti at dong laa fi defaale amaana sax waa dëkk bi miin nañ ma loolu ndax damay bëri lu may def ay duggante ci seen biir waaye daal li ma la wax nii xam naa lu ma tënk lay doon waaye jàppal ne bis ni ki tey ñàkk gi ngeen nekkoon yàgg sa waajur bu jigéen di ngeen si génne tey si noonee xale bu jigéen bi jaaxle lool naka li ngay wax de jaaxal na ma waaye xaaral rek ma dem waxtaan ak sama yaay ndax lii moom mosuma kaa dégg ba mu demee yaayam naan ko man de sa baay avant muy génn àdduna daan na ma wax ne ma liggéey bi nga ma liggéeyal si biir kër gi ak li nga ma muñal lépp jàppal ne sa doom du am ñaar fukki at mukk te amoo leen alal loolu nag jaaxaloon na ma ndax man jàppoon naa ne mënoo am ñaar fukki at di am alal waaye sa baay loolu la ma waxoon te lu ma mosoon wax rek gis naa ko kon de jàppal ne góor googee lu mu lay wax de man bëgg naa sax gisee ak moom ndax loolee muy wax daal gëm naa ko si noonee soxna si ànd ak doomam ñëw ba si góor gi ne ko góor gi maa ngi lay nuyu di la ziyaare man de sama doom ji dafa am nettali bu ma nettali te baayam waxoon na ma bis boobee saa yu ñëw rek
mooy bis yu tekkeem saa yu ñëw kooku dina ma nettali histoire waajuram bu góor bi nga xam ne moo génn àdduna ak diggante moom ak waajuram ana sax la moo waral doomam war a gaaw a tekkee te tekk goo xam ne lay doon tekk gu yomb te mucc ayib lay doon góor gi ne ko histoire boobu mën naa ne ko nettali waaye ngeen dégloo ma ak xel te bu ñu maa dégloo ak xol sa borom kër de dafa nekkoon koo xam ne benn doom la woon su waajuram bu góor ak bu jigéen waaye waajuram bu jigéen daan na liggéeyal waajuram bu góor di daj coono yu métti lool daan na def su guddi jotaan mu génn dem teen ba rooti waaye su ñëwee root ndaayeeg ngir suñu xëyee kër gi bu manqué ndox ndax dëkk bu manqué woon ndox la woon waaye moom ay 4 heures du matin la daan jóg dem teen ba rooti ndox bu rootee ba ñëw ba ndaa yëpp fees ak soow yëpp fees suñu xëyee fajar ñoom ñëpp ñu jóg sangu daal di dem tool yi di liggéey waaye suñu liggéeyee ba heure wàcc jot soxna si daka daan wax naan ko man de dafa am lu ma bëgg lijjanti si tool yi demal nga jiituwaale ma kër ga si njaboot gi waaye nekkate yoo su borom këree demee kër ga moom day profité ngir fexe bay lu ëpp wala lu tolloog li ma daan bay si tool yi ba pare door wàcc donte guddi na su ñëwee yeeg si borom kër gi naan ko ah guddee nga de mu ne ko maa ngi jégalu xam naa mbaam mi rek moo xaw a yéex waaye sant yàlla profité togg reer ñoom ñëpp ñu ànd reer waaye su xaaji guddi jotee ay 4 heures du matin comme dëkk bi dafa manqué woon ndox danaan jóg daan rooti ba benn jour benn paa bu màgget doon naa fi lu guddi dégg ndox mi di tuuru si mbedd mi maanaam bu yenwaan paan yi di dox ndox mi danaan toq si yoon bi ba am benn paa bu ko dégg ndax ndox bu tuuroo si kekk que da ngay dégg li nga xamante mooy di biir wi ndox mi su noonee la paa bi génn topp ko ba si kër gi xam ne kii dafa rooti woon waaye mu wàññee ko dem tëddi ba suba teel jotee mu dajeeg borom kër gi ne ko ah man de dama laa soxla woon waxtaan sa soxna si ngay rootloo guddi est-ce que mën nga koo bàyyi waaye borom kër gi xamal ko ne ko soxna si de rootul guddi mu ne ko ah kay ndax démb si guddi maa ko dégg mu rooti bay wàññee ko ndox mi tuur si yoon bi si laa génn topp ko ba mu dugg si sa kër kon doon na rooti guddi te comme guddi gi dëkk bi du wóor na toog ba bëccëg rek mu door a rooti su noonee soxna si xamal ko ne ko ah li mu wax de dëgg la waaye bañoon rek ñu xëy kër gi di manqué ndox ndax dëkk bi comme day manqué ndox bëccëg gi ñëpp teen ba la ñuy rootee loolu rek a tax ma daan root guddi. si noonee benn waajur bu góor ñëw ba si doomam bu jigéen di ko wax ne ko jaaxle de am na kër ga de li fa nekkoon lépp lakk na te fàtte woo ne li ma amoon si ay tool ak nag lépp jaay naa ko moom laa defoon si magasin bu mag bi nekkoon si dëkk bi waaye comme dëkk bi yëpp lakk na te daa mel ni sax dafa am ñu ñuy sànni bomb dëkk bi daal lakk na ba jeex tàkk doom ñi ne ko bàyyi déedéet nekkul loolu ndax am na benn xale bu jigéen bu ñu wooyee Aminata moom yàlla dafa def si moom kéemtaan bu rëy boo xam ne képp ko ko merloo dëkk bi day tàkk ba mel ne lu ñu bombardé man damaa xamul dafa ànd ak ay rab wala ay jinne wala nu mu mën a demee waaye kookee daal waa dëkk bi war nañ moytu di ko merloo si noonee bàyyi ji naan ko ah kooku de xam naa raw na kéemtaan su ñu nekkoon si dëkk bi ndax donte dëkk bi bëri na ay kéemtaan waaye xale bu jigéen bi daal kon man ni ma ko expliqué nii jaaxal na ma doom ñu ne ko bàyyi xam naa solution du ñàkk comme moom yàlla def na si moom kéemtaan nañ fexe dem xaritoo ak moom waaye proposé ko ay solution yoo xam ne du ñàkk dinañu ko mën a trouver yaakaar naa ni daal moom kéemtaanam dafa jégg dayo lool. jamono boobee paa bi doon nettali Amina histoire maamam ndax maamam bu jigéen bu jur papam la koy nettali jamono bile histoire bi ba naan ko li nga xamante ne moom moo gën a yem si histoire bi sa bopp attanagul ko waaye ginnaaw bi nga xam ne góor googee gisoon sa maam bu jigéen roote woon si guddi gi ba mu ñëwee ba waxtaan ak sa maam bu góor bi nga xam ne moom moo jur sa papa mu ngi ko doon xamal naan ko ah su ma sañoon de ngeen xool noonu trouver solution waaye jamono boobee sa maam bu jigéen dafa bañoon lànk tëdd si suuf ndax musul nangu benn yoon ñuy yeewu si kër gi di ñàkk ndox wala di ñàkk luñ sangoo wala luñ jàppoo wala luñ toggee ak coono bi mu daan daj si tool yi yëpp. ànd ak loolu lépp terewul benn yoon sa 4 heures du matin dina jug dem rooti ba mu demee ba nga xam ne sa ñaari maam yu góor yi toog neen sa maam bu jigéen toog sa maam bu góor toog di waaj a génn àdduna da ko ñaanaloon ne ko
barke bu ko tarbiyu si man te benn doom bii kese nga am yal na la yàlla defal la ci teraanga. waaye jamono boobee sa papa nekkoon waxumbaane boo xam ne doon na góorgóorlu di liggéey bu baax a baax waaye teel woon bëgg a am alal ba tax mu ñaanoon yàlla ne alal ji yàlla war ma may si ñaanu sama wayjur ji yàlla ñëw si sama doom. loolu rekk tax sa papa bu mu génne àdduna sa yaay tëdd guddi kéemtaan bi nga xam ne moo ko feeñu ñëw ngir digtal ko loolu te mooy alal ji nga xam ne moom laa fas yéene jébbal la ko tey jile. dëkk ba lakk na ba jeex takk waa dëkk ba jaaxle ba tax na wayjur bu góor bi doon waxtaan ak doomam ba doon ko xamal sama magasin bi nga xam ne sama alal lépp fa la nekkoon mujj na lakk ba jeex takk. doom ji naan ko man de gis naa ni Amina mii nga xam ne yàlla def na si moom ay kéemtaan suñ demee nekk ak moom xarit di dimbali ko ak moom yaakaar naa ni dinañu mën a dimbale. waaye papa ji naan ko man de li nga wax lépp dégg naa ko te gis naa ni lu rafet la waaye ki nga xam ne ku ko merloo rek waxuma la dara dina dal sa kaw waaye dëkk bi yëpp mooy àndal ak kooku yaakaar naa ni ku dem di ko proposé loo xam ne say njëriñu bopp kese moo fi nekk dina ko xam. waaye doom ji naan ko man de dama ko gisee ak yaru bi mu yaru képp ku ko tooñ rek mbir dal sa kaw ku ñëw jooytu ko say mbir yaakaar naa ni dina la mën a fompal say rongañ ndax xale bu yaru la. man sax dafa nekk xale bu ma gën a jaaxal si biir dëkk bi waaye papa ji naan ko loolee lépp xam naa ne da ngay wax rek waaye xale nga te suñ toppee ba topp sax man dama yaakaar ne Amina mii lu tax ku ko mer la su dëkk bi rek dëkk bi am yëngu-yëngu bu fi am bu rëy boo xam ne ñëpp lay dalanoo seen kaw. loolu de la wolof di wax ne xëy de du yem si bopp borom ndax kenn war koo yee yàlla sax tere nañu fitna waaye daal yaakaar naa ni suufu dëkk bii suñ ko toppee ba topp ko est-ce que nekkul ay maamu Amina ñoo sañ ci dëkk bi. waaye su noonee doom ji di wax papam naan ko lii de da ngay wax ngir sa xalaat rek waaye dafa am ñoo xam ne yàlla da leen di bind te du bëgg benn yoon nit di leen tooñ. jamono boobee Amina ak yaayam ak paa bi yegg na si kër ga Amina sangu ba set ñu toog di waxtaan.